بسم الإله إفن الدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله بسم الإله إفن الدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله بسم الله إفن الدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke Borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo waat ak ñun dañu seetaan ci seen émission bi ñu dëppee Ëttu Murid te di ko amal alxames ju jot bu 20h tegalee fanweeri minute fii ci seen télévision Lamfal TV ñuy am mbégte di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci waneen waar ci waari Cheikhul Khadim yi di jaajëfal bu baax a baax bokk yi nga xam ne ñu moo di waa daaray Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Serigne Youssou Diop waaye Serigne Lamine Diop àndoon ak ñun ci émission bi weesu ci waajtaay yi nga xam ne wala liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def ànd ko Cheikh Mamadul Muntaxa ci weeru koor wi ñu jaajëfal mbooleem téléspectateurs yi ne ci biir réew mi ak bitim réew di ñaan yàlla ñaan yàlla ñu yàlla boole dajale ci ak ngërëmul sëriñ bi tey jii ñu amaan mbégte ànd ak kenn ci taalibey sëriñ Tuubaa yi waaye kenn ci njabootu Cheikhul Khadim gi di Sërif Fanta Madi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ibnu Cheikhuna Ahmadul Khadim ñuy siyaare ak a ñaanal jëwriñu yoon wi di sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa borom mbég mi di borom yitte di ku bëgg xam-xam te di ko dundal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko te ñu ànd koog moom ngir njëkkante ak waxtu wi tey jii ñu fas yéene ànd ak Sërif Fanta Madi dalal ko ci suñu émission bii di Ëttu Murid xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo ak bokki taalibe yi sargalanteeg ñoom ci weeru koor wi su ko defee nag ñu ñëw ak moom ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg tey jii ci jotaay bi nga xam ne télévision Lamfal doxantu na ñëw ci këram ngir seq ko ak moom. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñ Fallou Galas du ngi lay fay di la ndokkeel mbooleem mbokk yi fi teew ak ñi fi teew te amoon yéene teew fi ci weer wii nu nekk muy weeru koor di ñaan mbooleem luñ ci jaamu suñu borom nangu ko tan bokk ko teewaat na ngeen déwén kenn bañ a manqué ci njiitul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba te taxawaayam def taxawaay bu mat sëkk te rafet lool bisimilah. jërëjëf kon sëñ bi ginnaaw bu ñu siyaaree sa jëwriñ di borom ëtt bi di sëriñ Abo Baraka ibnu Cheikh Mamadul Fadal ak mboolem njabootu sëñ Fallou gépp ñëwoon nañ tey bëggoon a xam sëñ Sërif Fanta Madi ñu bari dañ koy dégg waaye ginnaaw bu mu doonee doomi Cheikh Mamadul Fadal jaar ci fi mu war a jaar ci wàllu sàkku xam-xam ba ñëw nag fas yéene liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bi sëñ Abdou Lahad nee na woon kenn ku ne matt yi ne ci àll bi mu ne su koo boole waaye kenn ku ne da ngay fexe ba say wi nga am ci ak matt googu nag fu ñu la séen nañ la séen ak moom ba bu ëllëgee buñ sampee say wes ak matt mën na ci biir mu mel ne Sërif Fanta Madi yitteem jëpp mooy dajale wala boog mandargaal jeexitali sëriñ Touba yi nga xam ne daanañ ko dégg te lu bari ci gone yi sax mu réer leen ba bu ñu tuddee ci cosaan ñu naan sëriñ Touba ci ay néegi ràng la daan nekk ay jaafira la daan yor ay maxtumi yu mel noonu réer na ci xale yi jën ban objectif la Sërif Fanta Madi am bu jublu foofu nga xam ne loolu moom buñ ko doon firi ci wàllu làkku tubaab mooy ab musée te nit ñu bari xamuñu ko waaye mooy dajale cosaan yi nga xamante ni bi moom la sa maam amoon. di dellu si rek ginnaaw bu ñu jiitalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ak cant
ak nuyoo ni nga ko waxee di ci teg sëriñ Abo mi nga xam ne mooy nekk ci buntu kër sëriñ Fallu tey ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gépp ni nga ko laajee nag xalaat bi lu yàgg la xam naa war naa mat 20 fukki at cosaan li itam mooy boo seetee adduna bi ñi nga xam ne sax liñ yor fii rek la yem tey rek la yem dañ ko fonk muy bu demee ci naar yeeg tubaab yeeg ñeneen kon gën nun ñi nga xam ne liñ yor day njëriñul tey ak ëllëg te mooy sëriñ Tuubaa mu bàyyi fi nag ndono lu mat sëkk ndono loo xam ne njëriñ la feese ci biir ak ci bitti te itam suñ borom dimbaleenu am ci loo xam ne làmbutuwun ko dañuy sof ndax damay faral di wax ne sëñ Abdou Lahad dañoo dimbalee bi nga xamee ne kërug téere yi noppi na donte kër ga ay téere ko tax a jógit def na fa loo xam ne day tolloog lii nuy fexe mi matxaf wala musée te mooy dajale mboolem li nga xam ne mënoon na caa jot ci yooyu jamono ci barkeelu ma nga fa ba fii mu ne ma jàpp ne loolu ab joxañ la mu mel ni kon da doon wax ak nun nenu kat fii ay téere ko tax a jóg waaye nag nañ def yitte ci wutal yi demee ni yooyu yële barab boo xam ne barab boo xam lay doon muy lu mel ni li ñuy fexe tey muy musée benn ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañ ko ca Turquie ak ca Égypte foo xam ne boo demee tey jëfandikukaay yi nga xam ne moom la yoroon tam di barkeelu yëpp ña ngi koy saytu ba fii mu ne nañ ko jote woon dara sikkaatu ci gannaaw bi ngir saytu guñ ko saytu ak teg guñ ko teg ci yoon wañ ko war a teg ci wàllu xam-xam ñu ne nag sëñ Tuubaa mooy xaadimul rasul ñu ne ku dem Madina day da ngaa war a xam ne fa la rasulullahi nekk waaye ku ñëw Tuubaa it war a xam ne fii la xadimu rasulillahi nekk ci loolu lañ amoon xalaat bi di ci dox mat na 20 fukki at ndigal yi ñu ci am itam ma nga tàmbale ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu yàlla dafa dogal nag liñ ci siiwal ci ndigal egguñu woon ca moom ndax jamono yooya mook sëñ Baara ñoom ñëpp moo doon amuñu woon mandargam ne am joxe na ci ndigal te dañoo bëgg fii nu jëm nii luñ ciy def man koo mandargaal wax fi ñu ko teg moo tax ndigal liñ tàmbalee siiwal mooy ndigal li tàmbalee ci sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi fi nekk tey nga xam ne ñu ngi fa njëkk a dem ci atum 2015 boo ko seetee war na ma juróom-ñaari at boobu sax sëñ Muntaxa yàlla dogal doonagut sëñ Tuubaa ñu dem fa waxtaan ceeg moom mu rafetlu ko lool mu jóge fa keroog dem kër Ngànna fekk fa sëñ Sidi Muxtaar wax ko mu sawar loonu ci lool joxe ci ndigal ne nañ ci góorgóorlu bi yàlla dogalee ginnaawam itam ba daaw ñu delluwaat sëñ Muntaxa mu jaar fam jaaroon moom itam joxewaat ci ndigal ndax murit daa sëñ te def loo xam ne li laaju seen ndigalul sëriñ Tuubaa ba am ko ñu xam ne kon noonu la demee lii nuru laaj ndigal itam te am ñu gis ne am na ñuy wax ne sax murit du laaj ndigal day toog bañ jox ko waaye man sëñ Saliou damaa dimbalee ci loolu loo xam ne mën naa koo wax fii mu leer mooy bi nga xamee ne sëñ Tuubaa ñibbisi na jóge Gabon 1902 ba 2002 dafa matoon téeméeri at ma ñëw ne ko man de dama amoon yéene bis bi nga xamee ne sëñ bi ñibbisi na ci muy téeméeri at ren ñu màggal ko def ci ay taxawaay mu ne dënn ba mu yàgg mu ne ah sala loolu de lu ko mat la ne ma leen rek laa bëgg ñu dimbalee ma ko ne ndax damay dégg ñu ne dañuy wax ci rajo yi ak télé yi di wax ne ci sama ndigal ma bëggoon nag loolu buñ ko mënee bañuy wax ci lii moo ma gënal ndax yi fi sëriñ bi bàyyi woon muy sëñ Tuubaa ci ndigal kat dama ca fasu yéenee yokk dara te lañ ci xamoon mooy lu demee ne màggal gàmm ak yéen yemel na ñoom yi ci des nag lu ñu ma ci wax tamit lu war a ne danaa ci ànd lii nga wax nag ànd naa ci te maa ngi ñaan ngeen daje ci ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalam foofee laa teg ne kon ndeke lu ko mat loo jàpp ne lu ko mat la jër te bañ a gaaral ki fii sëñ Tuubaa bu ca àndee nga jàppee ko lu ñu war a def loolu moo tax bi xalaat bi nekkee ci man ma wax ko ñii ma la wax tàmbale ko Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye nag siiw gi ak fës gi nga xam ne mënees na ko mandargaal mi ngi tàmbalee ci sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi fi nekk tey ñu xam ne kon am nañ ci ndigalul sëñ Tuubaa looloo tax ñu ñeme ci xam fi ñu ci jëmit lool nag damay wax ne dafa kër gi daa mel ne lu sotti ba ma dugg ci biir di ko visiter noonu la xaw a mel ci man day loo xam ne dama ci xam fi ma ci jëm ñeme ci xam li mu wundu xam la muy jariñ ëllëg ni nga ko waxee léegi barkeelu yi dëgg la waaye barkeelu yi itam genn wet la ci
li muy wund kon mooy jàngataat yoonu murit ca njëlbéen nga ba bisu tey bi sëriñ bi lan la nekke woon mag ñi àndaloon nan la ànde woon ak ñoom ca lañ ca war a wane te sañ koo wane nañ ñëwee ci moom yañ seqoon ak moom yañ waxante yañ bindante ak nag barkeelu yooyu bàyyi ko ci sëriñ bi ci moom ak njabootam ak mbooleem lu mu jaboote ci wàllu pas-pas muy cheikh si ak taalibe mag yi lii daal la kër gi di wund maanaam daal nettaliwaat yoon wi ci anam goo xam dañ koy tënk fi benn barab ba koy gëstooti bu ñëwee du sonn yàlla defal na tawfeex itam bi nga xam ne daje na ak yittewoo gi nga xam ne sëñ Muntaxa te loolu mosu fee jóg ndax jàngukaay bi daa bokkoon ci pàggutee fi sëñ bi ñaanoon binduloo ko sëñ Mbàkke Buso te yooyu bari wutoon wax nañ ne màggalu Tuubaa ca la jumaay Tuubaa ca la ak jàngu boo xam ne fu leen la nit di bàyyi ko di fa ñëw di sàkk xam-xam yàlla dogal loolu tamit mosu fee jóg ndax xam ngeen ne jumaa ji bi mu àggee 1963 Daarul Maarif al Islaamiyya ma nga fa ba tey El Hadj Mbacke Jaxate jiite ko yàlla na fi gën a yàgg te wér sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee sof ci mook ñi ko muy université bi sëñ Saaliwu def ca wàllam sëñ Abdou Xaadir def ca wàllam ba nii ak sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ El Hadj Baar ak ñoom ñëpp ba nii sëñ Muntaxaa ñëw nag jël ko jëlin wu yees waaw dëppoog la sëñ bi ñaanoon ca Matlabul Fawzayni waj'alhu da'ban maskana ta'allum wa mawdi'a al-fikrati wa tafahum ñu jàpp ne maskana ta'allum mooy jàngukaay mawdi'a al-fikrati wa tafahum nag mooy lu demee ne li ñu xalaate muy fikra bu yees bi te mooy matxaf boo xam ne dañ fay xalaate ak di fa jàngataat sëñ bi jàngeen boo xam ne dañ ko mën a gën a dégg loolu mooy ci sama xalaat mawdi'a al-fikrati wa tafahum kon mu mel ne wàccuñu yoon wi incha allah te tey day mottu leenti ak jàngukaay bi ndax li koy def mooy ña fay jàng tey bu fekkee ne am na ci koo xam ne bëgg naa def gëstu ci yoonu murit niñ ko bëgg a defee te incha allah noonu lay demee bu fa duggee mboolem lu mu soxlaa xam ci yoon wi da koy xam te day ubbi yeneen volontaire damay wax ne am na gëstukat yoo xam ne fi mu ne am na ay mawaadi wala ay matières yoo xam ne seen xel dajagu ko waaye bu noppi woon tey bañ mandargaal ko ku fa dugg ci ñoom mën na faa génnee ballukaay boo xam ne bu ko toppee mën na caa def thèse wala mu def ca doctorat muy doon loo xam ne xam-xam lay doon bu yokk ci yoon wi mën caa ànd loo xam ne des na ko mën a jëriñoo kon daal mbir la moo xam ne peeg ko dina jafe lool li ma xam daal mooy dana ubbi ay bunte ki volontaire yoo xam ne ba faw day dox ci wàllu xam-xam ci wàllu gën a xam sëñ Tuubaa ndax loolu rek mooy lu ñuy jariñ teegal rek. jërëjëf sëñ Serif jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñoom dañu seetaan day mel ne sëñ bi ubbi na buntu boo xam ne dana gën a leeral xeli nit ñi ci fi nga xam ne fi la jëm ndax damay wax toujours ne borom xalaat su xalaatee ne maa ngi bëgg a def nangam li fekk xalaat booba appliqué wu ko nit ki duñ mën a xam xalaat bi ndax du ko mën a toj carrément ndax faaw mu mandargaal ko waaye mel na ne ci biir say wax dégg naa ci ne ndakate mise boobu buñ ko defaroon ba àggal tey jii soo bëggoon a xam lan mooy daara yi terbiye ci yoon wi boo fa duggee da nga mën a tegtaloo mag ñi nga daan dégg ci yoon wi nga xam ne gisatoo leen da nga mel ne seeni nataal danañ fa mën a ne ñu mën laa jàngal ca nit kooka kan mooy Cheikh Ibrahima Fall lan la nekk woon kan mooy sëñ Daaru Assane Ndiaye kër sëñ Massamba Diop Sam da mel ne yooyu da nga koy dégg waaye ñi ngi dégg it ay barab yu mel ne ay Gabon ak Gànnaar ak kërug Njaareem gaak yu mel noonu dafa mel ne réer na ci yoon wi ndax loolu dana bokk ci programme musée bi ba nga xamante ne buñ fa ñëwee loolu dana ci mën a am. waaw sëñ Fall loolu dëgg mooy liggéey bi sax waaye balaa ñoo dugg ci loolu sax ma ñëw ci loo xam ne fan yi laa dajeeg moom ci taarifi sëriñ bi muy loo xam ne daf noo dooleel ci xalaat bi mooy aw way woo xam ne maa ngi ko gis ci xasida goo xam ne daf koo tënk ayatul kursi wala ayatal kursi muy bayit boo xam ne dafa wax ne ihfaz mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad mboolem li ma fi bàyyi ci ndono muy ay barkeelu yow sunu boroom te da caa teg ak njabootam waaye nag barkeelu yi la jiital kon ñor na ko yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dencal ma ko ci saat gi nekk ci as-samadu mataaya moom mooy daa yeeg kayit yeeg gaal yeeg barkeel yu bàyyi ko ci moom kenn mënu ko firee nee na nag kon dafa mel ne noonu ndeke noo ngi dox ci ndigal te yëgunu ko woon sax faf loolu bayitu Serigne Touba la kon daf nuy dooleel ci ne xalaat bi ndeke lu ko mat la boo ñëwee ci li nga laaj léegi nag te mooy barab yooyu bokk na ci mission këru barkeelu yi ñu dekkalaat ko te mënees naa xam na meloon ndax am na ci xam-xamu yi ñuy jàng lu ñu tuddee archéologie ak leneen nga xam ne mënees naa gëstu ba xam kër gu mag kees yi na mu tëddee woon loolu du lu yomb lay doon incha allah gànnaar foofa sëñ bi nekkoon ñu dekkalaat ko Gabon fa mu nekkoon te loolu yëpp mënees na ko mandargaal ci biir matxaf bi ci ñaari fànn benn mënees na ko def ci ay film
mënees na ko def it li ñuy wax miniature maanaam nga xam ne kër gu mag dañ koy indiwaat liggéeyaat ko mu toll ne tapis bi nga xam da nga ñëw tiim ko lu ne nga xam fa mu nekkoon garab yaag kër ndax dafa am bis te sëriñ bi ku yéeme la xam nga nim naan def nga xam ne ñu méngoo ñu ne da leen di boole ay mbir keroog damay waxtaan ak mbokk mu yéeme mu ne ma fi mu ne Afrique du Sud liggéey li fa xewoon nga xam ne moom la ñuy wax apartheid muy xàjjale nit ñi mu ne ma loolu yéene jaa ñaaw rek waaye bu seen yéene rafetoon moo daanaka moog li sëñ bi dafa yem sëriñ bi nag lam ci jublu woon mooy lu wërta ànd day bañ a ànd doo ngay tërbiyee fee lañ nag ñee sàkk xam-xam yi nekk fee jigéen ñi nga xam ne seen mbir ñoo bokk seen mbir féete fële mag ñi féete fële mu ne ma xalaat bu rafet rek moo ko wutaleeg apartheid li ñu tudde apartheid ñee dañ ko def ngir noteel ak xeeb ak beddi konte moom mu def ko ngir kenn ku ne gis sa bopp am li ñuy wax épanouissement nga xam ne doo am lu lay gàllankoor ci sag nekk waaw yooyu nag dafa war di dox dañ ko war di roy nun ci suñ dundinu bis bu set bu fi mu ne waaw te fi mu ne daa mel ne mi ngi bëgg a xew kees yooyu kees sangam kees gu ne mu def fa la fa yell képp loolu mooy yéwénal dund ak adduna gi te dund ak adduna gi gën mëtt xeeb ndax fi la ñuy waajal ëllëg gi nga xam ne mooy sax loolu la ñu sëriñ bi jàngal waaw ba tax na lu am solo la fi mu ne fu mel ne Gabon xalaat nañ ne buñ ñëwoon mën nañ faa def bërëb boo xam ne boo fa duggee da ngay mel ne yaa nga fa ba fa sëñ bi nekkoon ci wàllu lu ñuy wax son ak lumière maanaam nga xam ne dana am animation boo xam ne boo fa duggee da ngay mel ne yaa ngi Lambaréné wala yaa ngi Kabla Bisa wala feneen nga xam ne mën nañoo indiwaat ba ci damay wax ni maanaam ñaar fukki waxtu yeeg ñeent ci bis bi waxtu wu ne mën nañ la indi laatal nam daan mel ba ci guddi gi ba mu fa nekk nga xam ne moom daal moo fa nekkoon salaire yi sax nañ daan sabe guddi da nga koy dégg maanaam sëñ bi dañ dul xeeb dara ci mbiram lu ne dañ koy barkeeloo ci moom ba tax na lu ci ne day mat a indiwaat ca lañ ca mën lépp ndax fi mu ne li lay xamal ne dundal gi am na solo mooy fi mu ne photo Sëñ Tuubaa bi nu am tey seetal bu fi néewutoon kon àdduna tukki photo bi lu am solo la waaw bu ko defee nag bu weesoo loolu itam mbooleem doonale wax naa la ko ci njëlbeen waxtaan ci wàllu bindin maanaam li ñuy wax calligraphie nga xam ne fi mu ne école murid yoon wi da ci am ay madaris da ci am ay école que sëñ Soñ boo gisee mbind mu fa jógee da nga koy xam léegi que sëñ Moussa Ali Maguette boo gisee lu fa da nga koy xam léegi kër sëñ Jëmb Siise ca Mesare noonu boo ko toppee du jeex kër sëñ Boussa Iliman nga xam ne lu ci nekk école la daa am ñoo xam ne ñi ca lañ royee ba fii mu ne loolay dox loolu nag faaw ñu fixé ko ci alal yoon wi la ko loolu tax man ma ne dama gàntu ba tëdd ca naaj wa ñii wax ne mbind mi dañ ko war a soppi def ko mbindum naar ngir ñi ne ca bitti mën koo xam déedéet te naar yi sax damay faral di wax ne boo ci doon jël mbind koo ciy jël mbindam ndax ñoom bokk la ñu sax nu ñuy bind kaamil bu jógee Tunisie boo ko gisee léegi xam ko bu jógee Égypte boo ko gisee xam ko bu jógee Iran boo ko gisee léegi xam ko ban lañ ci jël kon bokkul ci fulla ak fayda li nga yor lépp nga ne baaxul damay jëgaani te yow li ngay jëgaani xamoo sax fu mu ne te sëriñ bi moom daa doy sëkk doy lépp yaakaar naa bu ñu ñemee ci moom waxuma lay di ko jariñoo noonu waaye war nañ koo mën a jaay bitim réew ñoom ñu di ko jariñoo ndax lu àdduna sëpp war a jël bu weesoo wàllu mbind mi nga ñëw ci wàllum daaju xasida yi dañ koy topp ci cosaan bi fi mën xam nga am na ci ay maraaxil yoo xam ne lu yomba xam la maanaam bu dee njàngum kuréel mi waa kër sëñ ma sàmbaak topp ko noonu ak ya ca génn ginnaaw bi ndax am na ci daajoo xam ne day am ay coppiku yu ndaw yu ci am ginnaaw bi ba ci Hizbut Tarqiyyah am na lu ñu ci dugal lu bëree bëri loolu lépp ci moomeel gi la njàngum aw mi mën ngaa tàmbalee ci ku mel ne Cheikh Fall Xattaab ñoom ci ñi nga xam ne xëy na fekk nañ leen fi ñëw ci Cheikh Lo muy benn marxala ba ci daanaka mët sàmp boobu moom itam dafa def ay car ma dafa ne garab la gu defi car ñu bari waaw noonu la tëddee loolu yëpp dañ ko war a jàng dañ ko war a xam lii rek mooy solo si baag sax ci xeeti col ay sëñ Sohaybu ay sabadoor ay turki njaareem waaw yooyu day waaw yàlla may fanu gudd sa benn xalifa sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou dañoo mas di wax mu ne ma défilé de mode da ngeen ko war a def ci seen télé yi parce que tubaab yaa ngi défilé seeni mode di ñuy jàngal sunu njaboot col yu baaxul da ngeen war di génne waat nag ya mag ñi daan sol nga xam ne bu dee ay série ya mag ñi daan woddoo ay série tappi ay série dënk ak yi damay doome noonu andi laatal nag ay turki njaareem ay sabadoor yooyu nag faw xale yi am fu ñu koy fekk ba mën ko faa gis waaw mu mel ne kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax li nga wax nii ci wàllu alxuraan ci wàllu mbind mi daf maa yóbbee ci Cheikh Abdoul Ahad
bi fi buurub Màkka bii ñëw tam bindulu woon kaamilub alquran bu tedd boobu nga xam ne yaakaar bu ma juumut sëriñ Abdul Karim la ko binduloo woon bi mu bindee kaamil bi jox ko Cheikh Abdoul Ahad bi mu ko joxee buurub Màkka bi mu yóbbaale ko ba mu demee ba àgg daf ko doon wërlu ci bibliothèque yi fan lañ bindee kaamil bu mel nii mu yónnee waat sëñ Abdoul Ahad na ko dama ko wérlu ci bibliothèque yi amuma ko mu ne ko nekk ci bibliothèque Cheikh Ahmad Bamba lañ ko bindee kon yaakaar naa ne wala menn mbind mu ko gën a cosaane amut jërut ñuy jëggaani ay mbindinaar boo desuwaatee ci wàllu alquran da nga daan fekk na ñun mag ñi bi ñu la daan jàngal fii da ngay gis ñu lay indil ay boolee wolof sàkka xajada fatabala ñu ne la song mu sadda ñu ne naayo laam na noon raa yu mel noonu day mel ne da mi ngi bëgg a réer te moo daan téye alquran te yooyu yëpp ci ndono yi lay doon yoo xamante ne bi yu am solo lay doon kon ñu jaajëfal la waaye ndax sëñ bi yitte ju kawe ji ak gis-gis bu gudd bi waajal nga ko ci yim war a àndal ñi ngi ko war a àndal ndax loolu wàccaay woowu ndax yombut. waaw wàccaay wi moom bu dee ci wàllu xam-xam moom ñi ngi ciy dox bu baax a baax ñi ngi ko séq ak ñoo xam ne loolu rek mooy seen métier yàgg nañ ko xam yàgg nañ cee dox yàgg nañ cee taalif yàgg ko liggéey. ñoo xam ne sax ci daara yu kawe li ñuy jàngale ñu ne ci réew mi ak ñu ne bitim réew ak lenn ci bokk yi ndax bu dee ci yoon wi sax ñi ñu gën a jublu ñi ñu gën a wuti mooy ñi nga xam ne ràññiku nañ ci yenn yi nga xam ne masalan boo jëlee lu mel ne Mauritanie dañ cey xam loo xam ne ñëpp nangu ne xam-xam bu sell la nga jël Gabon noonu bu ko defee daal dañuy jël ñi nga xam ne mutaxassisun la ci jawaani muxtalifa nga xam ne kenn ku nekk wet gam féete daal ràññiku na ci bu ko defee ñooñu daal lañuy jiital muy waa dëkk bi ak waa yoon wi bu ko defee nag bu dee ci li nga xam ne moom la matxaf laaj muy doxinu matxaf nag loolu ñu ngi ciy jëflante ak di ci liggéey ak ñoo xam ne loola mooy seen ci lañ def taxassus muy ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi ak ñu bitim réew sori nañ ci lool nag ci liggéey bi waaye nag bu dee ñi ko séq moom mooy yoonu murid bépp waaw ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la dañoo jàpp ne xëy na ci xalaat bi ci mën la jógee waaye maa ngi ñëpp ci yem muy loo xam ne day dundal turaas bi day dundal yoon wi di xamle cosaan li ak nam doxee ba ak si fi ñu ak si jërëjëf sëñ Serif ñu amaan mbégte di ànd ak bokki téléspectateurs yi ci seen émission ëttu murid ñu ko amale fii ci kër Serigne Serif Fanta Madi ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci li nga xam ne xalaat bu ràññ ko la bu am solo te sàmm ndonal yoon wi mu di ko waajal ndax sëñ Serif xalaat boobu bi nga ko amee ginnaaw yàlla ci wàllu xam-xam yéen a ngi koy xalaat ñu bari doonoo yaakaar ne musée bi dafa tëdd di nelaw ndax daa tëdd di nelaw waaye daa nekk ci ay waajtaayam ngir bëgg a mën a jóg doxi waaw dafa nekk ci ay waajtaayam ngir bëgg a mën a taxaw ni mu war a taxawee ñu di ci def ay pexe yi nu ñuy fexee ba mën a am ci ginnaaw sax dégg nañ fi ay coow la ko war a loolu itam mooy xëy na ñàkk a déggoo la ndax am na mbokkum taalib mu fi ñëw ne taalib Sëñ Tuubaa la wane ne dafa am yéene dugal ci loxoom am ñu ko gisee gis ne daal loola wërta mën a nekk ndax nangam ak nangam ci lii lay yëngoog fekk na sax man loola ndax ña wax ne waruñu ko caa def ñoom buñ ko teree def danañ ko def ñoom waaw loolu it ba tey ab laaj la te itam sëñuñu kenn Sëñ Tuubaa laa yaakaar ne dinaa ci def ñu ne ko bul ci def loolu yëpp sax boo gisee li ko indi mooy dañoo sëñuta ndax bu dee ñi nga xam ne ñoom liggéeyu sëñ bii ñu dëgmal te mooy jàngukaay fekkoon nañu ne ci laaj bi ñoo ngi koy wéyal sañ nañ ko mën nañ ko ndax fekkoon na leen ci waaye ginnaaw bu laaj bi jibee nag man dama sëñuta laajaat ci biir ni sëñ bi ci biir yoon wi pexe yooyu nag moo indi yooyu yëpp pexe yi di seet ñoo xam ne xëy na buñ ci defutoon duñ def ci yoon wi xëy na te yàlla mën noonu leen ko ñuy làmb wet googu ba xam ñoo xam ne xëy na ay taalibe lañ waaye fañ féete boo leen fa fekkul wax kook ñoom ba mu leer xëy na duñ ci def te buñ defutoon ci loolu góoma ne dañ def ci leneen itam loolu rek moo indi réeroo googu ngay gis yëpp waaye du lenn dañuy wax ne réeroo amul ñàkk waxtaanam kooka du xalaatam du ko liggéey yoonam néew ci xamut nañ koy defee fekkut fuñ koy defee dane rek mën naa ci def ñu ne ko bisimilah moom ma Samba ak ma Demba ci yam képp maa ngi fàttaliku bi fi Jimi Kilif ñëwee te sëñ Abdou Lahad tuddee ko Bachirou Mbacké da nga ñi wax ñu bay ko Naim Bachir Mbacké waaw bi muy wax ak sëñ Abdou Lahad daf ko ne demal ba ca ka tax nga ñëw fi rek làkk woo la xam nga woo dégg nga làkk ko moom dégg na yëpp nga xam ne bi mu jàkkaarloog sëñ Tuubaa ay anglais la ko doon làkk waaye dama yaakaar ne wooteb sëñ bi itam moo yaatu ba àgg ci ne koo bëgg a dimbale bul ko ndax sëñ Abdou Lahad waxoon na baat bu am solo
nee na woon bu ëllëgee ba yàlla teg nit ñi teg jinne yi teg malaayika yi indi ay peeseem saako buñ fa teg ak ku ko mën a duy ca doo sëñ Tuubaa danañ ko wisit te yàlla néewaa na mu visité sab saaku te amut lu mu ci génn sànni daa xam ba ma xamee ne nag saakub sëñ Tuubaa kenn du ko wisit laa faf sama yëf boole ci biir kon yaakaar naa ne doona dimbalee taalibe bi ak murit bi kii bi nga ko bëggee dimbale nga fexe ba mu liggéeyal sëñ Tuubaa ndax nee na woon sëñ Issa Diène ba du ngeen am taalibe bu ngeen mënta liggéeyloo mu ne ko déedéet mu ne ko bu ngeen ko amee wàcc ko ndax du ngeen ko mën a jëriñ waaw ndax sama yoon wi kenn mënu cee jëriñu ca liggéeyloo kon yaakaar naa bala ngaa mën a jëriñ nit ki faaw nga fexe ba liggéeyloo ko kon loolu am na solo lool te it dégg naa fi nga waxee ne ginnaaw wooteeg sëñ bi ak laajam jib na amatoo droit yow laaj ci biir yoon wi li ngay mën a def mooy wuti partenariat bu yoo xam ne daañ la mën a jàppale bëgg na maa xam ci wet googu ndax sëriñ baa ngi lay tàmbalee ubbil ay bunt ak musée bi am na fu ngeen ko waajal ba def ko faak ba am barab baag yooyu ba noppi. waaw bu dee ci li ma ta leeral bala ñu jàll itam mooy ba fii mu ne amul kenn ku ci joxeegun benn dërëm waaw loolu ñu xam ko du lu jëm ci man du lu jëm ci liggéey bi loolu itam na leer ndax dégg nañ fi yu bëree bëri yoo xam ne demewut noonu ci njort rek lay dox te bu ci dara duggoon nit ñëpp daañ ko xamandoo ndax biñ tàmbalee léegi itam niñ ci doxeegun mooy def nañ lu mel ne benn groupe boo xam ne bii ñi ñu ko séqal mooy ay kóllëre xëy na du ëpp téeméeri nit wala ñaar téeméeri nit yoo xam ne ñii ay wëllëre lañ ñii dañ maa doxale seen digg ak sëriñ bi mën naa ne liñ ci defagun muy ay téere yu ñuy móol am na ci yu ne fii ñuy joxe ngir leeral fi ñu ci jëm addiye yooyu ñu dajale woon ci lañ ko defee waaye du laaj boo xam ne dañ koy def muy laaj am boo xam ne day matale ñëpp ndax lii ma la wax léegi ndax buñ ci fekkoon daañ ko sañ waaye nag bi ñuy dugg fekk na sëñ bi laaj te tegaat ab laaj ci laajum loolu sañu ko ba tax na kon nun ñi nga xam ne ay xame lan ak i kóllëre ak ñi nga xam ne xëy na bi ñu ma ci déggee doy naa leen ñu am seen tuut seen ñaar téeméer ki téeméer loolu ci la ñuy dox bi fi mu ne di seet nag nu ñuy def ay pexe yoo xam ne te it pexe it day dëppoo ak ni ko lislaam santaane ak ni ko sëriñ bi bëgge waaye lenn caaxaan sobeel duñ ko ci boole ñu xam ne it bu fi may waxee ni ma ko waxee maa ngi répété waat ba kenn defagu ci dara muy lu jëm ci sama jëmmi bopp wala jëm ci liggéey bi loolu tam ñu xam ko du kenn nag waaw. macha allah jërëjëf Serigne Serif Fanta Mady jërëjëf itam mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun dañu seetaan seen émission Ëttu Murid ñu amale ko fii ci kër Serigne Serif Fanta Mady ibnu Cheikh Mamadou Fadal ngir liggéey bu am solo bi nga xam ne ci ay xalaat la toll waaye mu nekk xalaat yoo xamante ne bii bis buñ ko toggee ba mu ñor ba ni jëmmal ko danañ gis ne amal na njariñ lool yoonu murid mu mel ne sëñ Serif yaakaar naa ne nag loolu dana yóbbe nag sëriñ bi ci mu jéem a wuti nag ay partenariat yu ko jàppale ngir loolu mën a am ginnaaw laaj mënta am. waaw partenariat bi nag moom du tee nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp laaj bi daal lañ deful waaye ko xam ne kii tam am na coobarewu na te am lu mu ci mën a def it bu ñëwee duñ ko ne déedéet partenariat itam ni ma ko waxee day am ay charte day am charte yi mooy du xaalis yëpp la ñuy nangoo jël déedéet te it fu ñuy duggee daañ xam daañ ko natt ci àndaari asaka dëggal ci àndaari sharia peese ko ci kalambab xaqiqa maanaam day doon lu Sëñ Tuubaa nangu xam naa gone yi am na ñu xamul loolu mooy lan àndaar ak kalamba waaw ñaar yooyu dañ ko ci peese te ci musée bi la ci musée bi la ah àndaar loolu daal ne ko ñëpp xam àndaari sharia ak kalambab xaqiqa te loolu mooy li Sëñ Muntaxaa bëgg dëgg la wallaahi ñëpp xam loolu daal lañ fas yéene doxe incha allah macha allah loolu am na solo lool ndax itam am na ay lettre wala ay carte wala ak compte banque wala yu ngeen ubbi yoo xam ne ku bëggoon a participer ci musée bi dana mën a jaar foofu. waaw ay lettre ak i carte defaraguñ ko moom waaye compte banque def nañ ko ci kaw lii ma la wax léegi mooy ñoo ñi nga xam ne ay wëlër lañ ak lenn ci bokki taalibe yi am na ñoo xam ne bitim réew lañ am nañ ci réew mi lu mel ne Orange Money am nañ ko boo xam ne tey ku ca bëgg a dugal mën ngaa dugal bi ñuy dox ba ci màggal gi nag dama leen nañ ko tëj ndax waaw ndax la ko waraloon mooy hadaf ba la jiitu màggal moo doon ñu defar maquette boobu nag yàlla dogal bi màggal gi desee ñetti fan la àgg ba ñëwul ko Sëñ Muntaxaa mën leen nag ginnaaw tabbi woon nañ aw sas te sas wi bay nañ ko nañ taxawandi ba tabbi weneen nga xam ne boobaak léegi moom doxatu damaa tëj Orange Money baag lépp teewul nag am na lu fi des ndax am na lu ñu ci def waaye am na as tuut lu fi des loo xam ne daal mooy suñ fond de caisse bis muñ tabbiwaatee aw sas nag yëgalaat ko ñooñu ak képp ku ko dégg te tam jubu la nga mën cee def ni ma koy faral di wax itam mooy martaf bi itam ni ñu ciy doxee dafa mel ne saxaar la gu déqi kum romb nag te nga rafetlu fi mu jëm te sawar mën ngaa waaxu dab ko yéeg ci
waaye képp koo xam ne itam fañ jëm doyu la wala boo duggee da nga ci indi loo xam ne bokkut ak fañ bëgg mu jëm fa ba nga teel a téye li ngay wax te xam ne loolu moom jégal nañ la ko saxaar bi du dëpp incha allah te ci sëñ Tuubaa rek la jëm de. macha allah jërëjëf sëñ Cherif loolu daa mel ne leer na lool ci boppi doomu aadama yi waaye day mel ne kon compte banque gi waroon nañ ko mën a xam wala bu fekkente ne bii ak Orange Money bi wala ndax da nga amugoo sañ-sañu ubbi ko ca waxataanoo wala ci ñu ko bokkam de. kay compte banque bi am na sax. am na ñaari banques yoo xam sax ubbi nañ fa compte benn bi muy banque Atlantique xam naa incha allah dañ fexe ba jàllale numéro bi ak banque bu ñuy wax Outarde US bu nekk fii boo xam ne defe naa ñaari agence lañ amaguñ benn baa ngi Dakar benn baa ngi Touba ñaari compte yi am nañ ko ndax compte banque Atlantique bi mooy ñi dugal waaye lu fa dugg it day jaari Outarde ndax génn ga la ñuy xalaat buy génn faw mu am ñaari signature maanaam sama signature ak ku ñëw moo duggee ca Dakar nga xam ne mooy yor mbirum xaalis bi nga xam ne te fi mu ne itam niñ doon liggéey ci wàllu Orange Money bi itam mooy ndax Orange Money ku ci dugal dañ lay yónnee message boobu it ñu nekk ci groupe bi ñëpp dañ leen koy daal di yónnee fi saasi nga xam ne bis bañ njëkk a tàmbali liggéey ba fii mu ne lu ci dugg kenn ku ne ku ci bokk mën ngaa defal sa bopp sa calcul ba dërëm bu nekk fa mu dugg nga wax ko bala ci benn ñaar téeméeri nit yooyu ñaar téeméer nit wala ëpp na ko ñaar téeméer juróom fukk wala ñeent téeméer mën na ko te am na ñoo xam ne ay ñaar téeméer la ñuy dugal ndax kon doole yi tollawul mën naa laa wax ne daal li ci dugal lu mat million ëppagul juróomi nit am na ci ku nekk Angleterre dugal na ci ñaari million am na ci ñaar ñu nekk France ku ci dugal na benn million am na ci ku nekk Amérique dugal na million barki dem nga xam ne bis ba mu tàmbalee ak léegi ku ci bokk ku ne bu la neexee mën ngaa tàmbali def sa calcul wàcce ko ba ca dërëm ba ci mujj li dugg ak li génn boo amee benn centime bu la ci jaaxal nga ne lii fu mu dugg ñu wax la ko noonu la ñuy dox te foofu noonu lañ fas yéene doxee ba faw bu ko defee itam compte Orange Money bi itam li ma wax nit ñi bëgg dem mooy léeg-léeg nit yónnee la loo xam ne da la koy jox ngir jëm Sëñ Tuubaa waaye dugal naa ci groupe bi ne képp ku ci yónnee dërëm boo xam ne musée bi ko joxe na nga ko teel a leeral te woo ma wax ma ko ma daal di koy berfee ndax du sama yëf Sëñ Tuubaa te loolu suñu ma ko jëmal sama yitte bopp loolu daal ci wàllu li ñuy wax transparence daal lu ko gën a leer moom mosuma ko gis ci wax dëgg yàlla ci yoonu murid jërëjëf xam naa ñu ngi may signalé li ñuy mayoon ci waxtu jeex na waaye sëñ Cherif bëggoon naa bala ñuy jeexal foofu comme yàlla dogal na am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di dugal musée bi ci turukum ne musée bi dañoo defar benn association boo xam ne tuddee ko xarnu mooy siècle wala mooy téeméeri at 2003 laa ko defoon bañ noppee ca téeméeri at yi ma lay wax ne moom la sëñ Saliou joxoon ndigal te ñu defoon ko ci Dakar ma ne kon nañ def ak mbootaay goo xam ne dañ ko tuddee xarnu bi muy màggal téeméeri at ya ba mu am kayit woowu ci lañ ubbi compte bancaire ñaari compte yëpp ci lañ ko ubbi muy association xarnu bi nag baatu arab la naam xarnu waaye nag bi mu doonee xarnu bi lay fàtt yëfi murit foofu ba sëñ Moussa Ka sax woy na ci ak xasee dëgg gudd ñu jàpp ne kon dañ ko approprié wu muy yëfi sëñ Touba léegi dootu xarnu gañ xamoon mooy jamono rek waaw ci prix mi ma ko mën a jox ci yoonu ci exception bi ko nga xam ne mooy yoonu murit rek ko jox ma ko muy exception bu baax muy mafhum bu yees nga xam daal loolu nekkul ci turu Serigne Cherif Fanta déedéet moom ko waaw waaye daal mbooloom sëñ Touba turu xarnu bi la te lépp it ci kilifteef ak moomeelu sëñ Muntaxa la dugg moom fi sëñ Touba duñ ci def dara lu ko ëmb. dëgg la ndeysaan te fu mu ne jaar leen fa lañ jaar fu mu ne yem leen fa lañ ñëw. macha allah jërëjëf kon xam naa dama lay bàyyi rek nga def ay kàddu yu tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. waaw di sant rek di gërëm di wax ni itam bala ñoo agsi foofu ne am na itam loo xam ne ñu ngi koy xalaat mooy ndaje mu mag nag moo xam ne bu soobee yàlla dañ ko def gën cee leeral bu dee ci wàllu ñi séq yoon wi itam muy kilifa yi defar nañ téere yoo xam ne dañ ciy leeral fi ñu jëm xam naa sax du doon lu mat ndax am na ci ñoo xam ne seex soo xam ne seen tur ñëwu ci wala seen photo xëy na waa ndax xataayu jamono waaye defar nañ ko ba yóbbu nit kilifa yu bari muy seex si ak njaboot Sëñ Tuubaa gi ci boppam matalaguñ nag téere bi sax moo nekk noonu sa ginnaaw niñ ko defee itam ngir wane ne jëf mooy bi ci suuf ngir wane ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la itam mooy wane na ñëpp lu sëñ bi jaboote daal ñëpp ci yem ndax maanaam Sëñ Tuubaa moom musée bi ak lim jaboote waaw loolu mooy li nga xam ne mooy mandargaal kii nag ñu ngi ko yaatal ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir bëgg leen xaw a xamal fi liggéey bi jëm bari nañu ci jot am na ñoo xam ne jotaguñ te incha allah daañu ci jot
bu ko defee loolu daal mooy ci tënk mooy fi ñu ci bëgg a jëm nga xam ne Cheikh si noonu la tëddee ak bokki sëriñ bi ci boppam itam nag waaw nga xam ne am na ci foo xam sax dañ ko def jëdwal indi fa Cheikh su bëree bëri dafa naan lu jege téeméer nga fa te matul xam nañ ne matagul waaye nag incha allah lépp dana ñëw waaw am na ci loo xam ne balaa mën a mat kër gi dafa tàmbali waaw gis nga lii njabootu maarama ngi fekk ak bokki sëriñ bi nag gis nga Cheikh Ibrahima Fati moom Mor Diarra sëñ Gaawaan sëñ Afe gis nga ko sëñ Cheikh Absa sëñ Masab noonu lañ ko topp door a ñëw ci njabootu sëriñ bi ci boobu nag bu ko defee nag kenn ku ne bu noppee da nga fay am janaax ni ma ko waxee sëñ Muntaxa mooy da nga fay am barab boo xam ne sa mbir doo nga fay ne Cheikh si ak njabootu sëñ Tuubaa ana ku doon gës ci tey jii ci kenn ci Cheikh si boo fa demee rek la nga soxlaa xam ci moom ci diggam ak sëñ bi macha allah bokk gi noonu nga xam dañuy def li ñuy wax arbre généalogique wala sajaratul aayla boo xam ne yoon wi ni ñu bokkee ñëpp dañ koy def ci xeetu lu mel ne garab daf koy car séddale ko ngir nit ñi xam bokk gi noonu la demee ci Cheikh Seck sëñ beeg ñu def bu ko defee tam loolu tam bu àggee fi mu ne li ñu xalaat mooy kër gu ci nekk xalifa kër ga moom kër Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Massamba Diop kër xalifa kër ga moo naan diw mii na ma toogal foofu nga xam ne yaay tànn ka fay toogal foofu bu dee barkeel yu fa ne it dañ ko wutal bërëb boo xam ne dañ koy verre lay doon naam waaye dañ koy blindé wutal ko code wala caabi joo xam ne itam kilifa kër ga lañ koy jox nga xam ne barkeel yi mu am te bañ mu laatu bu ko fa dugalee seen la ci ñëpp di am ba ci man mi waaye kenn du fa mën a egg te joxul ndigal moom waaw noonu lañ ko xalaati bu ko defee ñi nga xam ne itam ndax ragal nañ ñu bare bari lañ ñor duñ ko nangoo joxe mu féete feneen dañ ko xalaati itam mooy dañuy def ay exposition yoo xam ne dañ koy tuddee par kenn ci kilifa yi dañ naan juróom benn weer yi maam Thierno lañ ko tuddee yaakaar naa ne lu ne Daaru Musti ci barkeel dañu ko jox ba juróom benn weer yi jaxam loolu laa yaakaar bu jeexee bu leen neexee bàyyi fi ñu sàmm leen bu leen neexee ñu delloo ñu woo kër sëñ Massamba woo kër sëñ Gaawaan nga xam ne kon barab bi daal dencukaayu barkeelu yi la waaw dencal ko kooka waaye la koy tëjëg la koy tijji la moo ko yor macha allah jërëjëf loolu leer na ñu yëf yi toll ci ñoom dëgg la ndeysaan du neex a laaj noonu rek dëgg la ndeysaan seetul sa bopp ndeysaan jërëjëf kon xam naa ñu jox bàyyi la kàddu yu tàggatoo yi kon nag xanaa di la sant di la gërëm rek di sant mboolem équipe bi nga àndal itam di sant itam Lamp Fall ak jëwriñ sëñ Aliou Tundi suñu rôle yu yàgg boo xam ne bokk nañu ay liggéey yu bari ca France boobu ma nga fa di liggéey nu ne fa di sàkku xam-xam yàgg na lool suñu diggante ak mboolem ñu fay liggéey ñu suñu collègue di suñuy bokk di lépp di sant di gërëm daal mboolem bokk yi fi teew itam ak ñi amoon yéene teew ñu ak mboolem ku gis waxtaan wi wala mu teewlu ko ñuy ñaanal ñëpp koor ak jàmm di ñaan itam nu dajee ngërëmul Sëñ Tuubaa ak tawfeexam ci lépp ci suñu yëngoog suñu daal jërëjëf Serigne Serif Fanta Mady jërëjëf itam mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun dañu seetaan ci seen télévision Lamp Fall TV ci seen émission bi ñu duppee Ëttu Murid tey jii ñu doon ko amale ci kër Serigne Serif Fanta Mady ngir waxtaane wala leeral ci boppi nit ñi lu jëm ci wàllu musée boobu nga xam ne mi ngi koy waajal yaakaar naa ne fi ne tey jii bari na lu bari loo xam ne kumpa la woon waaye leer na ci boppi doomu aadama it xam nañ fi ñu jëm kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen di jaajëfal bu baax a baax suñuy caméraman El Hadji Fallou Sylla Sego ak sëñ Fallou Sow Serigne Modou Samb sëñ Cheikh Samb ñu ngi koy jaar baax a baax di jaare mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi ñëpp di leen ñaanal nag koorug jàmm gu ànd ak xéwal ak naataange ngërëmul Serigne Touba yàlla nañ ko yàlla defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. masha Allah bismillahi finil addaar yàllaahu safi baqa bihi lii fiika yàllaahu bismillah ikfinil addaar yàllaahu safil baqa bihi lii fiika yàllaahu bismillah ikfinil addaar yàllaahu safil baqa bihi lii fiika yàllaahu yaa man lahul amru yaa man